waaw ñun li ñu booleeg Palestine mooy nite ay nit lañu comme ñun am ab yëg-yëg comme ñun war a dund ci jàmm war a dund ci seen suuf war a fexe seen réew développé mais Israël dafa jóge ci territoire am ñëw fekk leen ci seen suuf mayu leen jàmm di rey guddi di rey bëccëg di rey ay xale di rey ay mag di rey ay góor di rey ay jigéen di rey ay borom xam-xam loolu moo nu mitti parce que donc gis na injuste la kii xeer la am yow nga yor say avion di bombardé di rey dañoo bëgg colonisation jeex colonisation amatul fenn ci àdduna bi li ñu gën a yëngal nag mooy li nga xamante ne Amérique def na ko seen président te moo di ne day jëlee ambassade am ca Tel Aviv indi ko fi nga xamante ne mooy Al Aqsa ba pare yemu ca mu ne moom reconnaître na ne Al Aqsa wala Jérusalem tey moom mooy capitalu Israël bi maanaam lu mooy képp kuy arab képp kuy musulman képp kuy chrétien bi maanaam tey amatoo foo dëkk étranger nga ca bureau ba da ngaa war a génn loolu la ñuy ñaawlu parce que loolu amul fenn ci àdduna bi Amérique moomul place ba di ko jox ko neex dafa am ñoo xam ne depuis ay junni at 1400 années avant Jésus-Christ ay arab dañoo dëkkoon ca place boobule ba ñëw dañ leen war a bàyyi ñu dëkk fa ñu dëkk te kenn waru leen bunu xatal ñu am seen liberté loolu moo tax ñuy dénoncé tey fii ci Sénégal fii ci Ndakaaru fii ci juma grande mosquée pour woon adduna bi yëpp ne Israël réew la boo xamante ne dafay coloniser dafay faat ay bakkan te loolu kenn du ko def pour criminel ñaareel ba Amérique ñëw jàppale ko ci loolu dañ koy nakarlu tey ñaan Nations Unies na jël ay matuwaay di ñaan suñu réew suñu gouvernement di ko jaar ci suñu président Macky Sall nañu gën a taxaw ay taxawaay yu am solo comme ni ko amee woon ci jamono Senghor ni mu amee woon ci jamono Abdoulaye Wade ni mu amee woon ci jamono moom Macky Sall ci révolution nga xam def na ko Nations Unies dañoo bëgg ñu def ay at parce que ki ñuy tooñ dañu war a fay moom bu jël akam kii tooñ ñu ko yemal sa place ndax jàmm mën a am tey damaa ne jàmm bu fekkoon nit la bu doon dox mooy Israël jàmm na ko paaka Amérique jàmm na paaka li nga xam ne mooy jàmm bon jàmm tey moo am problème te secteur Palestine fekk amul stabilité adduna bi yëpp mooy am problème